دليل كسيف في فتوحات
waaw foofu nag dañu yeggee lu yéeme xewoon na fa diggante ñaari jëmm yooyu nga xam ne la leen Maam Anta Sali Mbàkke waxoon rek waaw diggante doon daaru moo koy Sëñ Tuubaa nga xam ne ñu ngi noonu ci seen wàllu wa Maam Anta Sali mu nekkoon lu yéeme Mbàkke fii lañ julli ba noppi ànd fa dem mu nekk loo xam ne Mbàkke tey boo teeree ñun suñu xol day dal lañ jullee Maam Mor Anta Sali bi fii nii ñu taxaw ñu jëlee Mbàkke Kajoor ba di ko fii lañ ko jullee sëñ man bu moo ko jullee ñu daf koy dem yóbbu ko denc ko
moo tax suuf si ba léegi ñoom biñ ko defaree nii dañ ne kii bi niñ ko bàyyi nii suuf si ndax waaw moo ko yërmande defal nu faju aajo nun ñu fi jullee ci jàkka ji defal nu tawfeex ak jàmm ci réew mi def ko ci addina si yàlla defal nu faju aajo yàlla aar Sénégal yëkkati ko dolli xéwal sàmmal sunu kilifa yi islam gën a jëm kaw gën a jëm kanam waaw woote Sëñ Tuubaa bi daj àddina waaw ndax it moom xetti ni jàmm te ngeen ci yoon wu leen di maraleeg seen borom rek moo ko tax a jóg yàlla ñu daal defal tey tamit ginnaaw yoon yi ñoo ngi ñëw am nañ fi mu xaadim sëñ xaadim amaat fi mu maam Thierno loolu taw feex la ko ginnaaw fii barab bi borom daaru Sëñ Tuubaa nañ julli seen way jur sëñ Mor tamit fii lañ ko julli yàlla mooy nuy dox ba teg ñu tànk ñëw siyaar si ko siyaar si wàllu yi fi ne ñaanal leen yàlla ñaan yàlla ci seen barke jàmm law ci Sénégal ak xéewal yi ubbi yàlla sàmm nu defal nu tawfeex addina ak àllaaxira yàlla ñu yàlla defal yàlla ñu ko yàlla defal amiin Mbacke waaw yàlla ñu ko yàlla defal صلاة رب داو بالملا
على الصحابة والسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات على الصحابة والسادات كلهم رضوان